bismillahi rahmaani rahiim mboole murit yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen mboole murit yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen mboole murit yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw nelaw du tee ma yeete li may gëlëm gëlëm du tee ma woote li may nelaw nelaw du tee ma yeete li may gëlëm gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw nelaw lu ngir reer waaye bu defee yitte dootul yandoor bu leen di fàtte yàlla ak ndogal yaa ak atte yaak sañ-sañ ba ak mbugal yaa kattan gu ànd ak coobareem terey jëf loo gis mi xew mbindeef mënul sañul lëf dogal ba am day la goloo ki xew-xew ngir kul gisul war naa la ko gi sew sew te yàlla doo ko gis ba xam la muy def loo xejji xejji pour ba làqu lay yëf ku gën a xejji gën a gis na doom yaa ku jege pey bàyyi gën a gis ci sama yaa te yàlla kat xarit balay ma si baal ngir dara jaal ko baate muy ku muy baal te yàlla kat xarit balay ma si baal ngir dara jaal ko baate muy ku muy baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xayma te bala laa lu ba jox la mbir ya nga muñ yenam ba aw ca tànki mbari ya te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yenam ba aw ca tànki mbari ya la nabluwannakum li saabiriina ahasiba annaasu li kaasibiina moom lañ waxoon yónneen ya ak labdal ya ak xutbu ya ak wàlli ya ak lawtaar ya moom lañ waxoon yónneen ya ak labdal ya ak xutbu yaak wàlli yaak lawtaar yaa waxaala xutbu lawliyaay bakkiyu radiyanullahu wal makkiyu wa fil xadiisi in ahabbalaahu ubaydu bi nukmati talaahu fa xaytuma yatarimi ittibaahu وحيثما بيرتد استفاء أهل البلاء ليس لهم ميزان وليس ينذر لهم ديوان دقلوا الموخلة لا دلون يننيا أكساب ياك ولي ياك جمعيا دقلوا الموخلة la daloon yeneen yaa ak saaba yaak wali ya xejam yaa soo xalamee mbiri amoon ca baawoon
mbiram Sëriñ Gaawaan woyof ci baatin soo xalamee mbir amoon ca baawoon mbiram Sëriñ Gaawaan woyof ci baatin seetal borom muñ gañu naa ayooba sax yaaka daa xëccoo di wat ne gomba seetal borom muñ gañu daa ayooba sax yaaka daa xëccoo di wat ne gomba te tewu ko sant di wax alhamdu moo tax ba yàlla naa ko ni'mal abdu seetal Daaniyal ma daanu cibteen ñu boole ko gaynde yeew ko cibteen seetal Daaniyal ma daanu cibteen ñu boole ko gaynde yeew ko cibteen gaynde ka faf di mar yaram wa muy ree ñu far ko jàngal saar ya rab yey waare Yaxya na tomba dootul am ci Sénégal noon yaa ka jàpp xar jëmam ja yaari gaal Yaxya na tomba dootul am ci Sénégal noon yaa ka jàpp xar jëmam ja yaari gaal Yaxya na tomba dootul am ci Sénégal noon yaa ka jàpp xar jëmam ja yaari gaal muy bëgg a wax yàlla yabal Jibriilu ne ko bi ni dooti def marsuulu soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laata am Xaliila ak Xaliima noon yaa ka génne nañ ko muy bay feela ba yàlla rendiloo ko Ismaayila noon na mi génn nañ ko muy bay feela ba yàlla rendiloo ko Ismaayila ñu dellu taalal ko banak Namruusa def ko ci biir yàlla seral solom sa seetal yeneen bañu naa Yaquba gumba na ay at di palamtu ni ba seetal bono yeneen bañu naa Yaquba gumba na ay at di palamtu ni ba dadaa si mboy rongoñ gannaaw ba Yuusufa sanko bum bum jekku sa xooya asafa dadaa si mboy rongoñ gannaaw ba Yuusufa sanko ba fum jekku sa xooya asafa soo xalamee Yuusufa ak mbokkam yaa dellu xalam ka somba ak tuumaam yaa dootoo ragal ku dul ilaa annaasi doo yoxi xeeti ngir pexem xanaasi na tub jullit te yokku ay maqaama baa muy sipi ñaawteef bisib xiyaama na too di kerkala ni lawliyaa'i ku weddi laajal xayrul anbiyaa'i notoo di kerkeraani lawliyaa'i ku weddi laajal xayrul anbiyaa'i mas nañu ko génne yónneen mu dem ba Najraan ñu di ko sànni doj danaa day jabaraan mas nañu ko génne mu dem ba Najraan ñu di ko sànni doj tana day jabaraan noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine bis ni rabbi la dem Madina fanaan na cim xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk muy doj fanaan na cim xunti yónneen fanaan ci ay doj
ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj fañ nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan jox nañ ko tooke teewu ko day kéemaan keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi mujj ko xayru naasi bisub keroog la yàlla daani kéefar yëkkatil islaam yëkkatil islaam yëkkatil islaam loolu doy na tiitar bisub keroog la yàlla daani kéefar yëkkati islaam loolu doy na tiitar duniyaa xanaa du moo di sijnul muminiin wa jannatul kaafiri jinnaadul mane dogal bu am yàlla ko def te xam na di xëy di xew soo gërëmul gërëm na seetal saxaaba ya gannaaw yoneen ba wëree fi koo wax ku xamul baatin ba am na ci mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal am na ci mbir yoo xam ne dee na ko misaal foo wajabal imsaaku amma sajara waaye danaa la fi mosal fi la dara ndax ku xamul yaaram mu dellu ko guwaat ku man arab na seetu nooru labsaar gannaaw rasulullahi ak siddiixu lañ rendi Usmaan dellu jam Faaruuxu rey nañ ko tuumal nañ ko jàpp Marwaan mosoo ko mbir ya déglu leen yéen gaawaan rey nañ ko tuumal nañ ko jàpp Marwaan mosoo ko mbir yi déglu leen yéen gaawaan gaw nañ kër ga armaxiinal yawma wati satan li doy na fecc war ma kenn mas la gis nañ rey Abdullahi dañ ko salab dog bopp ba wóor na lay kenn mas la gis nañ rey Abdullahi dañ ko salab dog bopp ba wóor na lay yow mal jamal toj nan bëtub càmmoñ ba bis ba ca des ñu toj bëtub ndajoor ba muhammadun Ababakar Siddiqu reyen wa jar na waaju nekk yooxu muhammadun Ababakar Siddiqu reyen wa jar na waaju nekk yooxu muhammadun Ababakar Siddiqu reyin wa jar na waaju ne ku yooxu rey nan ko war ko sànni cib santaare taxan jafal ko boole ko imaane Aliyu Haydara ma doon jàmbar ja Abul Huseynu wal Hasan yaakaar ja bañam ya rey nan ko ca réewi Kuufa ngir weddi yàlla gaañu rob ko foofa fa muy jullee fajar la ibnu Maljam fab jaati ñëw bettu ko dal di koy jam fa muy jullee fajar la ibnu Maljam fab jaati jaw bettu ko dal di koy jam seetal Useynu yawma Ashura lañu ko rey ci réewu Karbala seetal Useynu yawma Ashura lañu ko rey ci réewi Karbala nun yaa ko yor boppa gannaaw bu diina lamiñ wa naata ya'lamul lasiina seetal Hasan noone me dañ ko tooke mu daldi faatu soxna saa ko sooke seetal Hasan noone me dañ ko tooke mu daldi faatu soxna saa ko sooke ñoo teg Saadiq dolli teg Baaxir ñoo teg Seydul Aabidiina Taahir surtout Rasuulullaahi Muusaa Kaasimi gënee fa ko am ngor ci doomi Yaasimi taal nañ ko néegam ci kaw la Bagdaad te ñoon ko ay at baat ba mel ni ak furaat
tal nañ ko neegam ci kawam ca Baxdaad teñ nañ ko ay at baat ba mel ni ak raat Yaquba doomi waajuna Daawuda kooka rëyum nattu asal mooy waada Yaquba doomi waajuna Daawuda kooka rëyum nattu asal mooy waada fukki at ak juróom la am ci bënn aw mburu lay reere te mos la génn fukki at ak juróom la am ci bënn aw mburu lay reere te mos la génn seetal Anas bayu imaamu Maaliki doomam a xal ngir mi tax ñuy saaliki teñ nan ko ay at ci kasom la faatoo mbar ma ko julli woo foo ma faatu teñ nan ko ay at ci kasom la faatoo mbar ma ko julli woo nu foo fa faatu xanaa xamoo Jafar doomu juna Yaxya doon nan ko ay at xanaa xamoo iraaju suuf yooyu mbër doon nan ko waxtu takkusaan junni yar xanaa xamoo iraaju suuf yooyu mbër doon nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu teew weddi gaaja fanu ko rendi sànni ta daj la ta amoon ay jëndi xanaa xamoo Jafar doomi Yaxya teñ nañ ko far ko rendi jéggi Yaxya na Muntasir def Mutawakkil baayam musibu ko gis ray ko doni gaayam na Muntasir def Mutawakkil baayam musibu ko gis ray ko doni gaayam kenn mas la gis nañ ray Abdul Xaayiri ak Muntaxa ak Mustamin Nasiri dañ leen a daaj pont mboolem cër yaa togg bi teex sotti mboolem gët yaa dañ leen a tër daaj pont mboolem cër yaa togg bi teex sotti mboolem gët yaa Abbaas borom daara jawoon ca Misra teñ nañu koy at far ko rey fa Misra borom jumaa ji woon fa kaani teñ nañ ko far ko rendi toj Bunyaani xanaa xamoo Mansuurum Sayfu Diini moom lañu génne woon mu dem ba seeni seetal ma kañ dàqi woon ci réewi sori ya mu jéggi Misra daw Balaskandriya ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa te woo waxtu moo defoon xalifa ndem xolafaa yey donay Rasuul ñoom lañu def nii kenn warta woonu ndem xolafaa yey donay Rasuulullaay ñoom lañu def nii kenn warta woonu